asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gaay yi ñu ngi leen di ziare bu baax bàyyi na ci jàmm ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen topp vidéo yi di la ñaan rek yow mi nga xam ne si abonné go nga bës cloche de notification nga bës bouton de abonnement bi nga abonné bu ko defee nga bës cloche de notification bi loolu mooy tax bépp vidéo buñ dugal ci kër gi rek nga jot ci cloche bi tamit li muy jariñ mooy day sonné sa portable nga xam ni dugal nañ benn vidéo keroog jaaroon nañ fi biñ fi jaaree biñ fi mujjee dikk dañu waxoon ni dañoo nekkoon di expliquer su sa téléphone diisee naka ngay def ba mu woyof defe naa leeroon na te képp ku ko càmmaroon da nga yor Android boo xam ne si compatible nag loolu noonu di nga ci am satisfaction donc dañoo waxoon nag keroog ni tey ji prochaine vidéo bi dañ ko bëgg a def muy vidéo boo xam ne day expliquer naka ngay def ba am benn appel boo xam ni maanaam naka ngay def ba woote ci puce boo xam ni nekkul ci téléphone defe naa keroog loolu la ñu waxoon maanaam woote ci puce boo xam ni nekkul ci téléphone ba pare puce ba nekk ca téléphone wuyu la par exemple nga woote ci puce boo xam ni nekkul ci téléphone dammate nañ ko nga woote ci puce bi fonctionné sonné defe naa keroog loolu la ñu waxoon loolu c'est simple et c'est foog na yomb naa simple na yomb naa xam tey ci loolu lañ bëgg a ñëw incha allah parce que loolu noonu dafa am solo goo xam ni jar na kenn ku ne partagé ko ak sa moroom ñëpp xamandoo ko lu tax solo si mooy par exemple même bon espionnage la encore secret la boo xam ne si boo ko xamee mën nga espionner nit ki nga xam ne si da nga koy tere yenn appel yi te du tee muy recevoir yenn appel yi di yaakaar ne xamuloo ko mën nga koy espionner ci loolu noonu beneen bi li muy jëriñ mooy su fekkee da nga am sa 3 puces wala 4 puces yooyu noonu benn téléphone am nga 4 puces mais am nga benn téléphone boo xam ni téléphone bi ñaari puces rek la mën a jël secret bi dina la permettre sa ñaari puces yële doo ci mën a woote moom waaye sa ñaari puces yële buñ nekkul ci téléphone nekk ci sa sac nga génne ko ci sa téléphone def ko sa sac secret bi dina la permettre ba puces yooyu doo raté seeni appel bu la neexee doo raté seeni appel da ngay leen di configurer nga xam ne doo raté seeni appel ku la woo ci puces yooyu noonu di nga wuyoo ci sa puce bii nga xam ne am nga puce A puce B ak puce Z puce Y puce A ak puce B bi nga wekk leen def leen sa sac puce Z bi ak puce Y bi nga def leen ci sa portable puce A ak puce B képp ku la ci woo puce B ak puce Y ñooy sonné loolu defe naa lu am solo la loo xam ne si lu mat a xam la ñëpp mën nañ ko xam bu en plus mooy boo ko defee tamit ci sa portable su fekkee nga am ñaari portable nga def ko ci benn numéro bi def ko ci beneen bi su bee réeroon nga xam ne si bon dañ ko sàcc képp ku la ci woo ci bi ngay wuyusee par exemple tamit fi mu amee solo ci wàllu espionnage bi mooy su fekkoon da nga bàyyi sa kër sa téléphone fekk wala sa doom am téléphone wala koo xam ne si yaa ko yilif di ko contrôler bañ yenn appel yi mu di ko wuyu boo la neexee nga activer nga configurer ci lii may wax nii boo ci configurer boo defee configuration bi képp ko woo automatiquement appel am day dikk ci yow moom téléphone am mi ngi fonctionné dina wuy ay appel waaye maanaam moom dina mën a woote dina mën a émettre ay appel waaye képp ku ko woo appel boobu yow yaa koy recevoir même noonu la amee ci SMS waaye tey ñi ngi ñëw ci wàllu appel boobu noonu yow yaa koy recevoir li fekk dindi woo configuration boobu képp ku ko woo yow la appel bi di ci yow la appel bi di ñëw kon loolu defe naa lu mat a xam la loo xam ne si lu mat a tasaareel ak say ami képp ku sa xarit rek nga partagé ko vidéo bi su fekkee vidéo bi seetaan nga ko bu baax a baax te xam ni nga essayé affaire bi réussir nga xam ne lii nii
dëgg la càmbar nga ko bu baax a baax niñ ko waxee mu demee noonu nga fàtte tam abonnement bi tamit surtout abonnement bi nga abonné en même temps vidéo bi nga partagé ko képp koo xam pour mu mën koo seetaan pour xam ni secret bi nii secret bu am solo la bu am solo ci ak dund la bu am solo ci suñu wàllu téléphone parce que secret électronique man laa koy tudde donc loolu noonu lu am solo la am na solo trop donc xam naa ni du mën a nekk benn vidéo tey lépp parendoo parce que li ciy aju dafa xaw a defe naa ñetti bànqaas aju na ci ñetti bànqaas yooyu nag yaakaaruma mën a nekk tey ci vidéo bi parce que bañ naa vidéo bi gudd lool ba nga xam ni bon ku ko bëgg a déglu di nga ku ko bëgg a seetaan di nga xaw a tayal da nga koy avancer ak yooyu noonu parce que xam nga ñun sénégalais moom dañoo bëgg lool dañu xaw a tayal ci yenn concentration yi ba tax na vidéo bi su guddee da ngay avance di wër li nga soxla exactement fan lañ koy wax pour nga mën a déglu loolu rek pour jàppee jàll mais loolu tamit loolu mën nga jàppee dajanteeg malheureusement fi nga jàppee nga li nga tëb xëy na moo nekk la nga soxla woon ba tax na yooyu noonu tamit lu ma moytu la su fekkee daal yaa ngi seetaan vidéo boo xam ne vidéo bu la intéressé la moom war nga mën a focaliser wu bu baax a baax ci vidéo bi concentré wu ba déglu ba seetaan ko ba mu jeex de A à Z pour li la taxoon a toog di ko seetaan yëpp nga mën ko caa déglu waaye toog di seetaan vidéo seetaan ko ba pare nga am espace boo xam ne yow yaa ko avancé xëy na solo sa la taxoon di toog ci espace boobu la nekk ci diggante boobu nga avancé moom la nekk loolu tamit mat naa moytu bu baax a baax kon mën nañ ko tàmbali bismillah ñu dem kon soo bëggee transférer benn appel ci beneen numéro wala ci beneen téléphone moo xam téléphone boobu dëkk sàngam dëkk bu mu mën a nekk nga bëgg a transférer appel yi ñu lay appel nga transférer ko loolu nii lañ koy defee da ngay def étoile 2 1 étoile da ngay xool seetlu bu baax ba doo def dièse parce que place étoile bi boo ci defee dièse du dox place étoile bu mujj bi boo ci defee dièse du dox kon ñaari étoile ñooy seq 21 bi étoile 21 étoile waaye nag bul fàtte ni téléphone bi nga bëgg ku ci woote jot la téléphone boobu ngay téye composé ci li may wax nii maanaam téléphone bi nga bëgg ku ci woo jot la il faut nga téye téléphone boobu par exemple comme man maa ngi sama téléphone bii ma yor ko bëgg ku ma woo jot diw sàngam ni may def nii étoile dièse formule bi may def nii numéro kooku laa ci def ki nga xam ni bëgg naa ku ma woo jot ko bëgg naa ko bu affaire bi c'est plus sémique parce que même àgg na ba ci soo xawoon a xat tuuti soo xawoon a xat ba nga xam ne si da nga xat ba mën a wuy ay appel nga bëgg diw sàngam wuyul la say appel maanaam nga bëgg appel bi nga appel diw sàngam wuyul la ko wala daal bëggu appel raw la mën nga def nii mën nga def formule bi nii nga fay sa téléphone teewul képp ku la woo diw sàngam lay jot soxla bu la waaye mën a woowee di la ko maanaam soxla bu la waaye mën a woowee rek bu la woowee appel boobu noonu doo ko ñàkk te it buñ fàtte ni ñàkk ay appel parce que léeg-léeg nga am appel boo xam ne si ëpp naa ñàkk donc loolu noonu mën nga nekk ci xat-xat boo xam ne si fay sa téléphone moo fa jaadu woon léegi au lieu ngay fay sa téléphone nag di ñàkk appel yi da ngay def formule bii rek nga adressé ko benn waaye boo xam ne si xam nga ni instant bii ni am na jot boo ko adressé nga fay sa téléphone moom saa buñ la woowee ak sa téléphone bu fay boobu noonu moom moo lay wuyul appel bi su la neexee tam bala ngaa fay sa téléphone nga jokkoo ak moom ni ko ba ku ma fi woo di ma wax nangam nang ma ko déglul wala ku ma fi woo di ma wax nangam maanaam daal nga dénk ko say ndénkaan léegi loolu lépp juste pour expliquer ni affaire bu bëri ay sens la bu bëri ay njariñ la rek moo tax waaye boo defee étoile 221 étoile da nga ci teg numéro bi man par exemple ma teg ci sama numéro bi maa ngi bëgg numéro bële di 601 32 32 moom laa bëgg képp ku ma woo
tey jii maa ngi fay sama téléphone waaye bëgg naa ku ma woo 601 32 32 bële wuyul ma sama appel bi nii lay def su ma defee étoile 221 étoile def numéro bi dièse numéro ki ma bëgg sama appel bi ma bañ a ñàkk dem ci moom du dëgg ma daal di bës ok xoolal li mu def ci suuf léegi Tigo bi ngay utiliser xoolal li mu def ci suuf le code IHM nga activé la def après mun la le transfert d'appel enregistrement réussi nga xam ne li nga doon liggéey am nga ci satisfaction léegi li nga doon liggéey jàll na léegi képp ku la woo numéro bi nga configuré léegi nii numéro boobu lay jot ma ko waxee rek lu am importance la parce que léegi da nga nekk ci xat-xat yoo xam doo mën a wuyu appel waaye nga jël appel bi rek nga jagleel ko benn waaye su ko defee kooku moo lay wuyul say appel xam nga loolu affaire bu am solo la donc mën nañ essayer xam nga léegi 345 69 05 mooy sama numéro bii léegi numéro bii ci laa activé numéro bële kon ñoo ñu xool li ciy xew léegi ginnaaw bi ma activé ba pare xam nga loolu lii moo ciy xew xam nga woo sa bopp moom mënta nekk boo woowee sa bopp normalement dañ laa war a wax ne la ki ngay woo am na ku muy jokkool boo woowee sa bopp loolu lañ lay wax ki ngay woo am na ku muy jokkool léegi nag xaaral ma woo sama bopp man sama puce bii 345 69 05 bii moom laa yor nii moom laay wax ak yéen nii léegi su ma defee nii 345 69 05 léegi 345 69 05 mooy suma numéro bi may wax ak yéen léegi ci sama bopp laay woo man ci sama jëmmi bopp bon sama bopp laa bëgg a woo quoi léegi maa ngi woo bopp ci Tigo voilà man fi ñu toll sama bopp laa woo nii soo paree naa prouvé comme ça nga xam ni man sama bopp laa doon woo soo paree naa ko prouvé nga xam ni man mii sama bopp laa doon woo mu gis nga 345 69 05 te pourtant 601 32 32 mooy sonné nii mën nañ coupé léegi awa testé nañ def nii yow mi yaakaar ni woote wu ma ci sama numéro 346 69 05 xoolal xam nga nii la ñuy xoolee numéro Tigo yaakaar naa voilà gis nga sama numéro mi ngi nii 345 69 05 sànq ci bii laa woote bii bi ma wootee ci bii nag 601 32 30 bële moom wuyu waaw ñu foofu vidéo bi parce que bañ a gudd lool prochaine vidéo bi ñu ngi ci bëgg a waxtaane maanaam pratique bi lañ bëgg a wone wut téléphone yi ñu wut lu man ñetti téléphone dindi puce bi comme ni ma leen ko waxee ci ginnaaw léegi rek pratique bi lañ ciy wane troisième vidéo bi ñu wan ci li ñu def nii soo ko bëggee dindi naka nga koy dindee parce que loolu tamit doo transférer say appel rek bàyyi ko noonu képp ku la woo jot diw sàngam waaye ci yenn moment yoo ko soxla rek ci nga koy def soo paree nga dindi ko kon ñu ngi leen tàggu fii ba beneen vidéo incha allah yow mi nga xam ne abonné goon nag maa ngi lay ñaan nga bës bouton abonnement bi ndax nga mën a abonné bokk ci kër gi après nga bësaale cloche de notification bi cloche de notification boobu noonu am na njariñ trop parce que mooy tax bépp vidéo bu dugg mu sonné ci sa portable nga xam ne dugg ci kër gi waaw kon ñu ngi leen tàggu fii ba beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.